probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mbooleem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bii bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. weeru koor de yegsi na diggaan gu bëri na tànge mooy weeru mbégte weeru yërmande moo gën ci weer yi kooro jàmm ak tawfeex la leen di ñaan alhamdulillah man maa ngi santaat bi ñu yàlla mayee ñu dundu fekke waat santaane yàlla suñu ngëneel dañ leen ko def ñu looloo ñu waar assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee assalaamu aleykum aleykum yee yow Aïssa sa waa ji may gis muy dugg ak a génn di dugg ak a génn dugg ak a génnam bii lan la laa bëgg a xam lu muy dugg ak di génn loolu bëgg naa koo xam. yaa dërëm sama coppati la. nga ne lan. mu ne dërëm sama coppati la. la mooy sama coppati la. maanaam dañuy bëggante. ah da ngeen di génn yéen ñaar. imbécile yow lan moo tax doo laajte wala yow da ngay jàpp ne daal yow li la saf rek ngay def. ku la wax ne man mii jàpp ma sa coppati bala ngaa ñaf xoonam di génn di yankay sa coppati kenn doo laajte. waaye xaar doo sama nijaay. waaye léegi bu ma nekkee sa nijaay nag. ngay sama rakku yaay. léegi. yow war nga maa seexlu. waaye ñafal xoonam nga war nga maa seexlu. lu ma lay seexloo te nga nekk sama jarbaat ma am droit jël la nga naan ma kii ah. nu ma war a toogee sax yow. positionné ma. ak foo toog baax na lu xewati. leen daal naa la ko xamal. réew maa ngi toj ndëkk yëgoo ko yow. lu toj réew mi. Alaaji. Pape Thiam. borom Jurbel. waaw. yal na yàlla guddal fanam. amiin. ndekee julli di ndekee fan ne woon noonu fa ba léegi de. waaw. social ba nañ ca doon doxee ba léegi ñoo ngi doxee noonu. kan la defal social yow. Pape Thiam jënd ñaari camion marchandise jëm ak moom Jurbel. waaw man ñamuma ci moo tax mënuma ko sant. ah musuma ci. xam nga yow lii mooy gàttu wërsëg. ah du gàttu kan moo la wax joxuma ngir ma jox la. ah waaw da nga may jox lii ma daw ko sant. waaye sant ko ma joxul fan la am. waaw da ngay tey. waaw wax ma jox ma boo ma joxee dama. jox na ma 300000 man yow Kaaw. anamu. yàgg nga maa diw joxe na te gisuma. non man la ko jox pour mu séddale. anamu. maa la jox 1400. ko jox 1400. lan laa doy 1400 man. dama lay sédd. 1400 la la jox pour nga jox ma 1400. delloo ko 1400 yi nga ne ko bëgguma 1400. lu may doy 1400 man meen koy jënd perkaal. wax ma loolu si loolu jërëjëf. kër Aïssa laa jóg. kër kan. Aïssa mii. waaw lu ma xew. man daal fa laa demoon doon waxtaan. Aïssa men waaw. mu indil ma fa paf mu rëy. paf ci kër ga. paf. imposé ma bopp.
proposé ma boppam imposé ma boppam taxaw ci samay xef ne ma naa ko takk. comme nag osé nga te aisé ba ne sa coppati la na nga am osé ne ko sama nijaay nee na bu dee fulla ngay dox ak fayda nga wuy si ko. fulla ak fayda bi moo tax ma ne su ma pare woon wax la ko faf yàlla yow lépp ngay fekkee moo tax ma taxaw fi di wax ak yow dërëm commencement bi da doon nëbbatu mais ba ma ko taajee fee wax ko sama ñetti dëgg fulla la lay def waaw. nee na day takk. lu neex daf may takk. léegi ne ko sama nijaay nee na li ngay wax bu dee ñor na la te muy dëgg ci yow kër ku cay dugg tey dox jàmm ca buntu ba ngay jaar te buntu baa ngi nii te bugguma ku xajamal sama cere ndax bientôt futur chef de quartier laay nekk te bugguma ëllëg dara ñu naan seemu bi muy nekk chef de quartier yooyu nangam bugguma loolu ndax xam nga li ma la wax. dégg nga ma bu baax. dégg naa la. loo doon def da ngay doon togg wala loo def. togguma dama doon ëpp. dafal nga def fiirir tey fiirir laa bëgg a laal dégg nga demal def fiirir. te nga wax ko tout de suite lu mu gaaw na ñëw ñu waxtaane ko te buy ñëw ne ndugura ndax buy ñëw soxna lay yóbbaale man kenn du katt xonam di ma yàgg wala ngay am looy kii ndax kenn du ma ñaf lu xonam ndax bu dul dara autorité laa fii si koñ bi. aysa yow laa waxale defal fiirir de. si bu ngeen jógee di damay xaram yow doo laajte ndax man bëgg naa wala bëgguma ba pare ngay bala ngaa génn di aysa xañ nga ma lu neex heure bi bu fekkoo ngay def simis den. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feer. te yow xam nga fi ma toll Aïcha bëgg naa ko te am naa ci moom cofeel te bëgg naa koo takk ñaareel dégg nga mais dama ne ko na ma may tuuti ma régler tuuti ay problème rek daal di koy takk mu proposé na ma dama koy takk suba ma ne ko loolu mënul ne mun na ma dag may takk baa nga ba ma ne ko nag kon bàyyi ma takk def la takk suuf loolu laa ko wax de dama ne ko dama lay takk suuf mu ne ma dooma takk suuf danga may takk boo xam ne ñëpp a koy yëg ma ne ko kon bàyyi man naa ci réfléchir looloo tax ma ñëw laaj la sa xalaat yow noo gisee dërëm yàlla proposé koor imposé mandu ngay doxaani benn yoo xanaa booy doxaan ba koor jot nga ba doxaan bi weer yaak neex naa muñ nga am sa jabar ni ko yukku fii dem di doxaani ban lay proposé takki suuf nga xam ne dafa xaraam ñu la koy proposé ngay yangar ñëw naan ma ay awa daf ma proposé takki suuf. non man maa ko proposé yow yaa mag mu bon yow boo demee bay takk ñemee sa jabar kii yaa ko takku la yow yaa takku la yaa demoon ca jàkk ja ñaan ko yaa yóbbu sa guro yaa yóbbu sa can boo demee nag ba ragal sa jabar di takkaay takk suuf nga bàyyi ko dafa xaraam du ma wax bu baax ndànk laa man du ma jëw damaa woor du ma woor ba heure bi di jëw kenn kii yaa ko takk booy takk sa takk suuf nag bu ma ko yëgal dégg nga li ma wax yow ma bëggoon laa yebal pour nga dem takk ji nga man yebal ñeme nga maa yebal man may dem takk ay takk suuf ban yi fi ñàkk fayda man naa ko def man naa ñàkk fayda man mu am ni man weeru koor gi daf ma lu yiw may dem di takk ay takk suuf ak ay takk ñàkk fayda di doxaani yow mënoo bàyyi sa doxaan ki nga nekk ci weeru koor gi ku doxaan doxaanoo loolu doxaan boo bëggulee takk sa jabar yëg ko nga bako góor dafay am fit def li ngay def defoo ko nga bàyyi lan la dafa yow xanaa yow tey nga am fit tey la ci la yaa ngi labat ci kër gi de waaw man waaw xam nga sànq wax nga bu juum waaw yow sa xel yëpp a ngi ci awa may ñëw waaw sama xel nga ci moom kay léegi nag waaw takkal ma takk suuf ma jàppale la ci xale bi xale baa teew coow fi teew xam nga nag ñaari xarit dañuy xamante bi may wax takku soo dafa araam dama doon xool sa fit fu mu toll góor dëgg sa jabar booy takk jabar war koo yëg jeex na maa la ciy jàppale kañ nga bëgg ma dem heure bu moom daal moom nga koy proposé léegi nag dañuy teg benn loi 36 article 37 danga may jàppale ci awa mu cëpp ma takkal la takk suuf non awa moom jàppal na cëpp awa moom su ma nee ko waaw sama waaw mooy waaw bu ne waaw tey ngoon nga sëy de bu ne waaw tey ngoon nga sëy
da ngay wax rek ba bi la walaay kon kay ngoon damay sëy allahu akbar bu ne waa ngoon dinaa la tegal plan boo xamante ni di nga dem def liñ dem yàlla te kenn du ci xam naa la xamal leen de ku baax bët nga yow tam aw mii nga xool ba tànn yow it kële baax na de njool mu ndaw la kaañ weccoo kee xanaa kaañ weccoo subhan allahu akbar cey mooy la baax bu tax mën nañoo def dil de boo takkee ñaari weer bàyyi ma takk ñaari weer nga takk fi ñaari weer ñu échangé nekk ay magi bandi allahumma laka sumtu bi ka amantu wa ala xiyaaf la neexee naa ndox te xam na dog nga kii mooy baa doola kii de plaisir am rek la xam xamul plaisir yi kenn ma ñu jàpp julli man daa mel dañuy noddu Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.